yitte njàmbaar pas-pas ku mu nekk ci yow te doxuloo booba dafa nekkul ci yow. waaw moo tax ñuy werante yu mooy réew mi ku leen war a jàngal fi mu ne ñi nga xam ni jànguñu lu dul aada walla ñi nga xam ni ñoo jànge ci jumtuwaay yu jamono ku leen war a jàngal ki leen di jàngal daf ko war a teg ci pédagogia bu ilmiya wala daf ko war a teg ci pédagogia bu taqlidiya ci ban la ko war a teg ndax ki jàng lépp ci lekk école yi te xamul xaqaayiqi réew mi ak ki xam xaqaayiqi réew mi te jàngul dara ci l'école yi ku ci war a jàngal waa réew mi walla war na am ay intermédiaire yu jubale ñaar ñooñu warul am bu amul àdduna tukki waaw bu amul àdduna tukki nun xam nañ ca dara ndax dañuy sonn ci ñaari yépp bu ci ne di ci jéem a sàkku ay xam-xam waaye dafa jafe ndax ki nga xam ni dafa jàng te jàngiwul ci école léeg-léeg mu di la jàngal lu mu xamul wax na ko waaye xamu ko ak a metti ki lay jàngal wax la ba noppi te xamul lim la wax ak a metti ci xuloo rekk la mujj ki jàng ci tubaab yi lu nekkit te jàngul ay bokkam boobu it neexul wax dëgg yàlla neexul kon nag ñaari yépp ay mën a ànd mu jëkk ndax mantiq ak mantiq dafa am di feeñ fu nekk di feeñ fu nekk wallaay te bokk na ci liy réeral réew tafawutul mantiqayn baaxul te mooy lu ne nga jaxase cadre ba ñu ko teg boo ko jaxase rek doo ko dégg ndax qula inna rasulu rabbil alamin kooku mantiq la alam nu rabbika fiina walidan kooku beneen mantiq la naka lañ leen di jubale naka lañ leen di jubale ndax ki rabbul alamin la wax rabbul alamin la wax amul fu mu yem kii alam nu rabbika fii naa la wax yaatuwul ki yaatulewul nag na fekki ki yaatule waaw yàlla dafa wax Muusa ak Haarun lu ko dem leen ca Firawna ni leen ki bind lépp moo leen yónni ñu dem Firawna mer wax Muusa ni ko ndax yaruma la seetal ñaari wax yi ni mu safaanoo kii ëttam la moom mais kii moom adduna yépp kon ki moomul lu dul ëttam war na fekki ki moom adduna yépp ah noonu rek la deme ah ba tax xam naa dinu jàngal ci rajo yeeg télévision yi itam rek
mat nay dénk ñu bari yitte waaw waaw ci rajo yeeg ci télévision yi mat nay dénk ñu bari yitte waaw mat nay dénk ñu bari yitte wallaay mat nay dénk ñu bari yitte wallaay ñu mat arbitre sëkk wallaay mat nay dénk ñu bari yitte wallaay ñu mat arbitre sëkk wallaay waaw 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 ndax itam soo gisee ba ci lugatul arab mag ñi xam nañ ni Imruul Qays kenn gënu ko dégg arab waaye duñ ko cité mukk mukk ndax dafa di borom juddu te yaroo mbedd wante duñ ko cité mukk ndax dafa vulgaire ku vulgaire la Imruul Qays te vulgarité nag borom du yar gor wante duñ ko cité mukk dégg na arab lu ko neex wante dafa vulgaire ñoom xam nañ ko duñ ko cité dafa am juddu te yaroo mbedd te ku yaroo mbedd doo yiw te ku yiwul doo mën a wax ak gor te ku waxul ak gor kenn du la déglu te ku kenn dégluwul nag na bàyyi nit ña jam ah ata Imruul Qays benn mag du ko cité fa mislu kii xubla kenn dana ko wax loolu kenn dana ko wax ku ko sañ fa mislu kii xubla qad taraqtu wa murdian ko kenn dana ko wax kenn du ko wax ah ko kenn du ko wax dafa vulgaire moo tax mag ñi duñu ko cité Nabixatu Zubyaani moo leen gënal moo leen gënal Zuhayr ibnu Abi Salma moo leen gënal waaw moo leen gënal ndax dañu di borom juddu te yoroo wuñu ci mbedd waaw dañu di borom juddu te yoroo wuñu ci mbedd